الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم gaañi dafa mel ni gaañi xamuñu bërëb bi tey xamuñu itam li mu am xamuñu itam liñ fi mën a jële tey ci yoon dem waxuma nag ñuy wax ci tax lépp am la ilaha illallah mu mel ni góor ñi ñoo mën jigéen ñi waaye looy kon la ilaha illallah ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون وكنتي وقل لا إله إلا nañu toog ba ma pare nañu ma may wax baat bi ñuy saraxe ñëpp nañu toog waxuma nag bu leen saraxe may leen ma rek 20 minutes may leen ma rek may leen ma tuuti ok defe naa may nañu kooku delloo mu baat bi la ilaha illallah مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة
مبالغة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم تصفص لقرهم جبل يعقوب وأن لا إله إلا الله
bàyyi te kenn bëggatul ñëpp bëgg ñëw. Baye Dia maa ngi lay ziar bu baax. sur gerte bu Mor maa ngi ziar waaw. Alias Ndoye jërë ngeen jëf. xam naa jàng yi ñu ngi après bu ñu nee jàng bu cant la bu ñu nee jàng bu sant wax dëgg yàlla juumul Ibrahima imam jërëjëf ci daayira bi bu seeni merci ci daayira bi man maay tontul waa Golfe jërë ngeen jëf wéegay sunu goro Cheikh nee na ma luñ ko fii tudde ma ne ko loolu te bi demee kaw du baax wéegay jërëjëf jërëjëf maa ngi ñëw ñëpp di ñaan yàlla bés bi guddi gi yàlla ñuy def lu ko soob yàlla nanu ko nangul ci coobare yàlla moo dig ab dig bi moo di yonent bi alayhi salaam dina fi weex ñuul fi dina fi weexal danaa ne liggéey ba wàcc ñëw Sénégal gii ñuul fi kut la waa ji ne leen laaye et croyance de fouille da ko juumoo ndax bu naan yi xoolee yeneen ci bi nekk dama dof ku xool njaboot yeneen ci bi ne leen dof ngeen wàcce na yow waaye nag boo in yakaadu alladina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lamma sami'u bihi wa yaquluuna innahu la majnun ñu ko naan yeneen ci bi yaa dof yàlla ne ñoom ñoo dof ndax wa maa huwa illaa dikrun lil aalamiin wóor ba dem yonent bi alayhi salaam liggéey na ca Makka ba wàcc fee ñaat ci Sénégal yi ak ñaat ci saa liggéey ba wàcc bu ko mos a déglu nag dugal na la bu ko mos a déglu bàyyi lay bu ko déglu dugal na doon na ci saa yi doon na ci baatin benn bëram taxaw ko bari am na amul sëy naa ma doon lu mu toogee am na ku bàyyi lay annoncé Abdoulaye Thiaw Abibalaay année 70 laa wax moo sant fii Géejawaay gii
ah sa njëgee muy mbir mu kenn comprendre lu mu fay def mu ànd ak soxnam su tedd sax moo tax bu jëlee tawaay def na ci jàngee mbir war na ko ndax daayira bii kat muy saxaba yi limaamu moom buñ ci sàttee ñu ci kër gi bu leen fàtte ni maa sant fii ànd ak sama papa 176 daal ko jëm 77 fii ngeen toog moo doon sama yoon bu may am doole bi fii laa daa jaar nii ba Serigne Ablaye ñu limaamu waxoon na mooy tas woote bi ànd ak ay baay maam gën na ko doom jërëjëf mu ànd ak ay mag seeni taw nekk jërëjëf raam taw nekk jërëjëf ay rakkam yëpp na ko mag jërëjëf mu def bàyyi bay nekk di wax baat bi ñu naan léegi mu dem ñu bu nekk dëkk nañ ko yàlla na lépp mu dee li muy wax am na bés mu ne ko doon ku commencé wax laal naa sa bàmmeel maa ngi moo tax façon de faat la liggéey rek correct ak makkaat iraaxat waxooy dëgg waxal loolu lu ñu wax moom la doon kuréel doon bu kontaan doon waat di waxtaan lu man mu daw moom kuréel kan bu jàll su jàll ay caaxaan nga koy def ba dem jaanam ba yàgg bu rek ñu daan bañ a suur salaat ñuy yubbiilu mooy daax nga ca biir tàkk-tàkkat tuutee ñaata doyloo gëmoon ñoo fa ne daa di xooloo fi nga ko siy dóoroo rahman loo si man yow mi yaay gënal maa jëloo balaaram balaa ko libaas na ko xool mu ne doon marché di gënal gën suñuy ndey gënal gën suñuy baay gën suñuy bàyyi ngay def ba magam yëpp yéen na ko fii mu toog tey may wax nag lu ma xam yéen ñëpp fii mu toog ci toogu jàmm waxul wax ju bari génn bu mag waaye lépp ngi dox lépp ngi dox lépp ngi dox te day gën a dox incha allah nu koy ziar bàyyi Blay nu ko koy ziar sukk ci suuf fóor loxoom di ko wax gàcce ngaalaama la ndax lañ ko sa ko lépp def na ko xam nga yow bu kenn mooy mbir mu léegi ñu gisoo tam mat sa lii mos na koo tam sampa baa yi bu xeex bu fee xam fu mu jële doole mu ne am na doole jëppee bàyyi leen soog merci waaye merci ñaari xaritam ya
Baye Seydi Thiaw Baye Ran Thiaw jërë ngeen jëf merci ay rakam mu ngi ñaanal bu baax Doudou Makhtar mu Seydina ma jox di ñaanal Mouhamadul Amin di ñaanal man ji di ñaanal sama ji di maane bopp sama ji di maane bopp laa wax waxaale wu ma leen de ah muy daal imam Mouhamadou Makhtar di ñaanal waxtaan sunu bàyyi maam al maa ngi ñaan damay wax ni yombul ku jur sa bàyyi nga dem ci bi yombul jàppale bu baax muy jaar foofu itam di nuyu ñëpp di ndokkeel waa kër Xaadimu Rasuul di wax ni dara tey bu leen ma mayaat tuuti mayaat leen ma 20 minutes Seyna taabul gaa ngi bokk bañ ay téeméer damay garaw de mu ngi bëgg bañ ay téeméer de dee jël ko ngeen ko caricature en français صور مغرغر الواردة في تلك الصحيفة التي لا أذكر اسمها لا أذكر الاسم إن شاء الله سنجي بعدين ممكن كاتب كيف تنشط نتيجة بكرة حقيقة الموت wax naa ne képp keneen la maa ngi la ko yor maintenant boo ñëwee kër gi ñu wax nañu am Serigne Touba loo xamul. kenn mënu ko wax wala fekk na ko pare dafa rek teg ko rafet waat liggéey rafet dellu rafet loo xam ne nag dafay def dafa jaaxal loo cay def la nga tey ndax dellu ca kaw a ñu ngi leen di dokkee di ñaan yàlla yàlla yëkki lislaam te suufeel lu dul lislaam na ko bàyyi lay daan ñaan di ñaan it tariixa yi ci réew ñëpp yàlla leen yàlla defal jàmm sunu mbokk yi nekk ci dëkk bi nekk ci église bi mu ngi leen di ñaanal waaye loolu yaakaar ci Seydina Isa yàlla nañ ko def lii mooy réew mi lii mooy Sénégal dañoo judd ci diversité màggee ci fekk mag ñi bàyyi ko ñu fas ko fi yéenee bàyyi rafetal lépp man lu way gëm yàlla ci am lu ngay wut dañ bàyyi réew mi mu am jàmm gaañu damay def benn moom xas wajiis dañu mos a toog fii genn koor papa daan seet seen Ablaye wàcc ne ma waaw yéen fii muy jaar bu fi jaaree daanu nag nu ngeen koy def da nga mun na ma toj leen escalier yi defaraat yéeg wax nga sa mbaje laa ni génn la mu yor lépp naka ci sa diggalan bàyyi defar leen escalier ñu defar ko ba mu mat benn pare liggéey ñaar wala ñett dañu toog mu posé ma question moom seen Ablaye ne ma maa huwa tawxiid
dama doom ma rek mu ne ma wax ni dafa ñu ci kenn ak yàlla waaye mu ne ma mooy la ndax mos nga tey bind ma ne kaa bind bu ma ci dee boobu man koy nëbbu waaye mu ne ma kon bokk waxuma bind ci ay xalaat soo paree nga war ma kii gi ko bindee ma ko lii jamono boobu dama ne ak tawxiid huwa isbaatu waxdaaniyatillahi isbaat waxdaaniyatullahi bil afaali wal aqwaal والسلوكيات والمعاملات وتحويل الجسد والروح والعقل والوجدان من كل انواع العبوديات لغير الله حسا ومعنى وبكلمه واحده التوحيد هو الاكتفاء الذاتي في كل جوانب الحياة علما وعبادة وعملا ومعتقدا في إطار توحيد صفوف البشر أو صفوف المسلمين بتوحيد كلمتهم وقواهم وفق مقتضيات العصر حتى لا يتكل المؤمنون على مخلوق بل يتكل على الله وعلى ما وهبه الله من امكانيات وقدرات ومن ابرز تلك المعالم يعني التوحيد كلمه توحيد واهمها وجود زعامه دينيه رشيده وانقياد كل المؤمنين لله عبر تلك الزعامه الرشيده وذلكم هو التوحيد الحقيقي وذلكم هو الجهاد الحقيقي بل هو الجهاد الاكبر وهو التطبيق لما ورد في القران من نواهي واوامر يقول الله سبحانه وتعالى في اطار تحقيق ما اسلفت من افكار وافعال فلا تطع الكافرين وجاهدهم بها به استغفر الله وجاهدهم به جهادا كبيرا فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا بما يقول عليه السلام قال على منى التوحيد منى درجة منى التوحيد خطوة منى التوحيد بما يقول كيف جي تتعود منى مجرد dafa gën day bu doon aw yoon yaa ngi ci yoon maanaam léegi nga dégg loolu laa doon wax la ko xam dama ne kenn nga ni yàlla sikar baax na mais du sikar rek du sikar rek dangay saxal yàlla ak kennam ci sa jëf ak say wax ak sa comportement ak ñu ngiy jëflante nit ñi la ilaha illallah bi daf ci war a feeñ ni mu feeñee ci limaam alayhi salaam nga libéré sa yaram sa ruux ak sa xel ak sa widdaan muy sa conscience ci lépp loo xam ni day ñoo jóg dugg jëm ci lu mu yàlla ci ak njaam xel yàlla ko moom ruux yàlla ko moom yaram yàlla ko moom conscience nit ñi tamit ak ñu taw yàlla ko moom kon lépp dañ ko koy delloo benn loolu bokkaat man boo xamoon dënk ci benn baat dama naan tawxiid mooy ko du si fiiru ak iktifa daati ci lépp lu la wër xam-xam jaamu liggéey ak développement li ñu defe ne bokkul ci diine mooy xamiimu tawxiid
doole itam nekk benn ñu dëppale doole yëpp baat bi li jamono soxla gis nga xam sa jamono ak am solo li wax nga ñëw bu réere jamono doo mën a xam bu tegtalu woon ci wax ju gënu nee na da ngay mujj réere mbir ci wax bu réere jamono nag doo mën a xam daa di ne borom a leen di dénkaan kon xam jamono ci la bu ko defee loolu bokk na ci lii tax jullit bi du yaakaar nit jullit la ko wàlla ci diine ju mën a de kenn la war a wéeru mooy yàlla kese waaye wéeru ci nit bu fekkee ne ñenn mu daanu nga daanu ba amee la am bu yàggee ne nag bu soxalee rek doo am dara ma ne bokke na ci li gën a wér ci lii wane yoon wi nga xam ne ku ci jaar jubóobu yàlla muy kilifteef bu jub bu am ci àdduna jullit ñi jaar ci dem ca yàlla bonne gouvernance mandarga la ci mandarga yi la ilaha illa allah gis nga nag boo jëlee li ma la wax rek mooy biir tawhid mooy jihaad yi ndax lii ma la wax ci kàddu yi gàtt soo yoree alxuraan ba mu jeex boo war alxuraan yuy dund du génn lii ma la wax lii ma la wax it moom la bàyyi lay wax an-nasiha doon wax an-nasiha bil kitaab bi lii moo xamul ne dama bëgg a sama benn xarit bu yàlla may lool ci wàllu sociologie mënoon na jullit ñi dañuy siiw di wax naan rajaxnaa min al jihaad al asghar ila al jihaad al akbar ma ne ko waaw mu ne man ko di sa muskila mu ne ma dama gisul sànn bu wér ci xadis boobu ma ne ko loolu de moom sañ joxal moom hadiis bi bu wér ak wérul baax na waaye wér na ni ma ne mu ne ma ne ko moom jihaadu nafsi moom moo ëpp doole jihaadu jaas ma ne ko nag bàyyi la yee mënuñ ci waxtaan ndax lu sawal la xamoo ko comme que xamoo ko dama koy épargné waaye dañuy def ci Furqaan ay 52 yàlla nee na gis nga ne gars yi wérante yëpp naan wér nag wéru ba tax tey ku ne yow jaasi ne tey nga takfiir nit yàlla na rek yéen dafa ko comme ci alquran nee na ko xoolal ku di encadré bul topp yiif ne wa jaahidu naka jihaadam loolu bihi ci alquran waxul jaas bihi ci alquran jihaadam xeex boo xam ne kabiran bu rëy lay doon maanaam jihaad ci jihaad bu mag ngeen daal liggéey bil quran la bihi bàyyi leen ñu alayhi salaam moom ñu ngi wax ci li xew maanaam ci comité yi moom maa ngi bind muy bind rek ngay sax ñu waxtaan wu neex lii may wax nag fukki mbokk yi ak ñett bu ngay fàttali ko daal lu daay seen maa ko doon fàtte mu ne ma daal sore mu ne ma xaw ma li maa ko tax sore na waaye daal li ma dégg ci ay xabaaram neex na ma ne ko waaw mu ne ma waxuma jàng ne ah parce que mu ne ma alquran bu ko tiim ci ni ma gisee ma ne ko waaw mu ne ma boo solee li ma wax jigéen bopp ma ne ko yow bëgg mu ne ko tey ma bëgg ko wax ko ci ay manaaqiqam parce que bu ñu nee mooy yonent bi nelaw ba pare yàlla am ci yeewaat ko am na lu mu am ma ne ko waaw kay ma ne ko jëlee gën gis nga boo jëlee gën li ma leen wax nag loolu laa sax moom dañoo bëgg seen Tuuba bëgg nañ seen Tuuba bu wér bëgg suñu maam Cheikh Tidiane bëgg suñu maam Abdul Xaadir Jeylaani maanaam xeexuñu kenn nga leen teewuñu kenn dafa am na ko yàlla def nga koy saxal ci suñu njaboot yii
am na cër ndax am na cër ma ne waaw bu njëkk bi mooy su ma paree lépp ñëw d'accord bii rek laay gis ma bokk ne rek ay jur sekk déjà bët yaa gën a gëm Cheikh dëgg waay nee na moom ngay concoural yaa ngi ko ak seen mbaxane yeeg yére yi la de gis nga laayam bi tarixa moo dem tarixa mu ne ku ne am nga la bëgg noonu boo ko gis nun ñu bëgg lii lay wax bi nga ñëwee waxu ko tuddee ko wax ko bi nga ñëwee leen waxee di dugg am nga possibilité chaque jour que jëfee chaque heure chaque instant foo taxaw ay xol ko yaay yi taxaw benn semaine bi benn jour la commencé boo ko commencé rek baax mooy du semaine bi juróom-ñaari fan juróom-ñaari fan yëpp laajal boo dajeeg laajal wala boo dajeeg ku ñu laajal soo ko nee ndax gis nga ko boo dafa gis naa laajal ko sole na taxa bi sole mu naan jàppal lu wax li ma def jàppal lu wax li ma wax du loolu la koy ci nekk bi nga dem lii nit ñi ñoo daw di wër fa àjjana de àjjana moo wax moo fi wane mu ñëw di yàq dañoo wax ne chambre yaa ngi fa nit ñi Cheikh bàyyi naa ne dégg ci sama tànk la daw ñëw na fii ndaw la ñëpp la yay ñëpp yoo kii la amagul macha yow bëgg a jógal mooy seen i def ko ay waay sant leen sant leen ba dégg yàlla parce que bàyyi lañ may leen may leen nga 10 minutes rek mu leen gën découragé kat day sekk lay ñaan ko tuuti rek moo xam jox ma ko ñëw juróomeel bi moom seen i jëf mu ngi koy projet ci valeur laylatul qadr inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadr khayrun min alfi shahr tanazzalu al-malaa'ikatu wa ruuhu fiiha bi-idhni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr xam nga lu tax laylatul qadr la nit ñi firiwul guddi gi la ñuy war guddi laylatul qadr li tax mu am solo ndax mooy guddi organisation gi fiihaa yufraqu lu ma la wax am naa mbokk kullu amrin hakiim amran min indina organisation tax guddi leen ko xamal am beneen bët waaye di wax ci alquran kese benn la moo def yow ci lu baax te gan leen ko xam ñaata juróom-benneel bi juróom-benneel bi su dee mën du baax ñu koy def ci ak laylatu mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam di juróom-ñaar sax na li ëpp ci di ko topp ay yeneen la wala lu ñu ñëw soo jëlee yàlla kay dañu leen yóbbu décret bu yàlla ñu def loolu def te saas jàppal li ma wax bàyyi ñu la ko wax dégg nga ñaata juróom-ñett bii nga mooy ko yeneen ne bàyyi saa bi di ko fekk
والأنبياء تحت أقدامهم يجب أن يكون صوت جاهي جاهي كتبه سيدي مرحب بأقل يني وحيانا جعفر البقاء ومولد غير الخاتم مبير سيدي كان هو جاي مقدمني يمسك كل شيء يعني تون في وانتنا الإسلام ولا تقول إلينا تلبي شكتا تلبي yàlla kese bu mag ñi mag nga ko tey am nga ko yow moo si wala wala kan ci la umri moo si ne ko xale moo ne da ngay taxe doo ñàkk doo tàkk lu ñu war a xam soo demee yow fekk fa sa kër gi lu fekk nga lu ñu mën jël sax nga dem xam nga leen fekk am na danga jabe taaru sanga bu la seen gimaare rafet nga wutaan xanaa ma jàng fàttali ko man di fàttali sama bopp di leen ko fàtte boo xoolee say archive mu ngi ci yàgg naa ko waxtaane bi ci des mooy bokk na ci mbokk ci saa si loolu ñaari yoon ak mu ne yëngu da ndax yëngu ngeen coowandoo te bu ak ci seen i xol ndax lu ñëw seen njëriñ ko defee su ko defee aw naa leen lu bari macha allah gërëm day gën a neex incha allah parce que dama bëgg murid bu fi ne tey loolu ak gën nga ko di jàng boo ne bu fi ne loolu ak gën nga xaar bi bëgg naa mu loolu ak gën nga jox yéen baax na leen bismillah